mooy dénkante wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. jamono yi ñëpp xam nañ ne Sénégal am na lu fi nekk mot na fanweeri at pétrole bi feeñ Sénégal maa ngi koy wax waaye nanguwuma ko siiwal. Sénégal li mu yore pétrole ak gaz mun na dem ba mel ni Qatar mel ci golfe bi Sénégal mun na mel noonu ci Afrique. Sénégal dafa am ñaari xeetu pétrole ci ron géej gi am na pétrole goo xam ne mala yi dee woon ay millions ngi at ñoo fa nekk nëb nañu gaz la doon pétrole la doon. ci kaw suuf si tamit am na pétrole am na cuivre am na plomb am na gaz waaye bi nekk ci tefesu Sénégal moo ëppati benn tefes amu ko ci Afrique te Afrique doon na 30 millions kilomètres carrés. lan moo ko may loolu Dakar dafa doon cap dafa gudd comme bakkan bu ñu demee ba le 21 juin jant bi toll ci kaw tropique du Cancer ci kaw ndox mi dafay seey géej gi dafay walangaan jóge pôle nord océan glacial arctique wala antarctique dafay walangaan jaar Greenland Iceland ñëw jaar ci Norvège Suède ñëw jaar ci Angleterre jaar Irlande du Nord Irlande Sud géej gi day ñëw jaar ci Portugal jaar ci Espagne jaar diggante Maroc ak les îles di Canaries wala îles Canaries ca Las Palmas bu ñëwee ba Mauritanie fi ñu tuddee Cap Blanc dana ci jël tuuti mais du bëri mooy fi ñu tuddee Port-au-Tienne léegi ñu naan ko Nouadhibou waaye bu ñëwee ba yegg Dakar bopp Dakar daf koy dóor li mu ànd yëpp daf koy sotti foofu licence la ci Sénégal. jant bi bu wàccee ba le 21 décembre dafay jaar ci kaw tropique Capricorne mooy buum bi jaar ci kaw Namibie jaar ci kaw Botswana jaar ci kaw Mozambique dem jaar ci Indonésie ci ron continuer dem ay Calédonie ay Nouvelle-Guinée bu jant bi yeggee foofu pôle sud mooy xutbu samal dafay seey walangaan ñoo jaar Cap de Bonne-Espérance ci Afrique du Sud ñoo jaar Namibie ñoo jaar Angola ñoo jaar Congo Kinshasa Congo Brazzaville ñoo jaar Cabinda ñoo jaar Gabon digganteem ak Sao Tomé ak Principe jaar Guinée équatoriale ci golfe Guinée bi daal di banku bàyyi Cameroun ni jaar Nigéria ci delta bi ñëw Bénin ñëw Togo ñëw Ghana ñëw Côte d'Ivoire ñëw Libéria ñëw Sierra Leone ñëw Guinée Bissau daal di sottiwaat ci ron Dakar bu demee ba ay 21 mars jant bi dafay jaar ci kaw Équateur moo jaar ci kaw Équador ci Amérique latine jaar Amazone ci Brésil moo jaar ci kaw Ngoma ci Congo daal di jaar ci kaw Kenya dem jaar ci Sri Lanka ca Inde ndox mi dafay tàng sedd bi wàcc ci ron géej gi walangaan jóge ci golfe Mexique jaar ay Jamaïque îles Dominicaines ay Bahama jaar Hawaï ca kii Cuba ñoo jaar ay Martinique Guadeloupe ñoo dóor ci tefesu Dakar daal di fa sotti Sénégal dafa am sens ci ñett côté yëpp dafay sottil Cap-Vert lii kay liñ ci am bëri na xeexoo bi te gasaguñ ko kii buñ ko gasee fuñ jëm waa ji dafa toog ci biir këram mu ne ren de bu nawet bi jeexee damay jënd benn mbaam bu ponkal doom bi ne kon papa ma war ko di ko dawal kabat mu gestu daal di ko biti loxo tip doom bi daanu ndigg bi dam seeta jëndagul mbaam bi damm na ndigg doomam dégg ngeen kàddu gi wa moom dafa ne ren moom nawet bu jeexee ba ma jaay gerte ak nangu dama jënd ponkalu mbaam doom bi ne ko yëpp papa boo jëndee mbaam mi ma war ko di ko dawal kabat mu gestu daal di ko dóor tip doom bi daanu ndigg bi dam waaw ki ne waroon a béy loo jëndee mbaam boo demee ndiggam fooy amee mbaam dégg ngeen ko waaw pétrole bu feeñagul ñuy tamante dëmm lii bu feeñee fu ñu jëm lii buñ ko gasee fu ñu jëm nañoo yéwénoo lii alalu askan la mënuñ ko lekk mu jeex future génération yëpp xaj nañ ci li Sénégal am ci pétrole ak gaz addina bi yëpp
Qatar mooy deuxième ci gaz ci àddina bi. Qatar liggéey na réewam ba tey ñeenti réew yi raw ci njàngale ci àddina Qatar la te 195 états moo am ci àddina bi waaye Qatar ak Malaisie ñoo gën a baax njàngale ci at bi ñeenti réew yi ko gën a raw ci la bokk. Sénégal ëllëg Afrique yëpp mën nañoo naan si fii kon nañu ànd ak suñu sago rek. Qatar mi ngi ni dem ne bay organiser coupe du monde 2022 wala wa 2022 la Qatar di organiser coupe du monde waaw gis naa ko nekk naa foofu je connais là-bas waaw Sénégal ëllëg mun na Afrique yëpp di ñëw fi Sénégal yore leen lii yàlla moo ko def Xaadimu Rasuul fii la tëdd Alhaji Malick Si fii la tëdd Maulana Cheikh Ibrahima fii la tëdd kon ñun ban mbaax moo ñu jombati nañu ànd suñu sago rek maslahante maa ngi ñaan yàlla fitna biñ ci séentu yàlla bu ko yàlla def gisoo li bi toj na te tubaab yi ñu ngi jaay arme nucléaire di jaay arme nucléaire ñuy reyante rek ñoom ñuy génne pétrole bi léegi ñu ngi bëgg a xaaj li bi fi ñu tuddee Benghazi mi ngi bëgg a ànd ak kii Tobruk ak Saloum ak Bayda ak Ijdabiya beneen côté bi Tripoli mi ngi bëgg a ànd ak Sibrata Misrata Shakashik Zawiya ci ginnaaw Sabaha mi ngi bëgg a ànd ak Ubari ak Uweynaat ak Kufra ak Barak ak Murzuk ñu ngi bëgg a xaaj li bi def ko ñetti réew fu ñu jëm Afrique juróom fukki état ak ñeent léegi Sud Soudan génn na Cabinda mi ngi bëgg a génn ci Angola Somaliland mi ngi génn ci Somalie Ogaden mi ngi génn ci Somalie Polisario mi ngi bëgg a génn ci Maroc Zanzibar mi ngi bëgg a génn ci Tanzanie fan la ñu jëm l'union yéen a ko wax de bennoo mooy andi doole kon nañu yéenoo nañ di waxtaan nañ di daje l'islam dafa dikk ngir defar nit ñi seetal mbokk yi Seydina Omar bun Xattaab mus na suul doomam fekk doom baa ngi dund doomam bu jigéen gas na dugal ko ci suul ko waaye seetal moo nekk ñaareelu xalifa ba tuub na dugg ci lislaam ba benn bés ñu gis tuñam mi ngi xar tuñu suufam bokkut ak jébi laa waxoon fële tuñu suufam mi ngi xar lan moo ko xar benn ci saxaaba yi Huzayfa al-Yamani secrétaire yonante bi la woon mu defaral ko yoonam ne ko na nga dem seddu say mbokk Yaman mu jox ko mbubb yu rafet kooku dem ba mu ñëwee mi ngi gis mbubb mi yëpp mi ngi xotteeku mu ne ko yow mbaa jàmm moo la dal mbubb mu rafet bi ak ni mu dëgëre lépp xotteeku mu ne ko mu ne dama romb benn béy ci àll bi moom condong mi ngi nekk ci garabu siddéem di lekk ba mu lekkee ba suur xam naa mu bugg a dellu pour naani siddéem bi dëggitee sikkimam mu ne may yoon na pour dindi ko dëgg yooyu ñoo doon xotti sama mu ne ko mbaa dindi nga ko mu ne ko balaa may yegg ci moom dee na rek Ousmane Omar daan lii moo toj tuñam mu ne ko yow béy bu dee ci àll loo ci daana ba say tuñ di toj mu ne yow man xiyaama ne man la ko yàlla di laaj te si moom moo suuloon doomam de kii moo suuloon doomam mujj na sellal ba béy bu dee mi ngi koy jooy kon lii moo andi lislaam tëgg nit ñi ñu jóge ci njaay àll nekk doomi adama ñu jóge ci xasante di taggante ñu jóge ci tiiñalante di suturalante lii mooy lislaam waxuma dara pour ménager seen sécurité déedéet jumaa ji mi ngi fees teeb ci ay renseignements généraux lii ma am na lu ma ci xam ndax maa ngi nekkoon ligue mondiale islamique boo ñëwee ci sëriñ yaa ngi def concours da nga ko wax li nga bëgg a def yëpp xam nañ ma xam naa leen awma dara loo xam ne dinaa ko yàq ci état waaye citoyen la lépp luy defar réew dinaa ko wax ba li ñu dindi premier ministre man kenn du ma ko doon dindi ndax population bu ñu demee ba pression nekk seen kaw defal dara pour ñu giif nga wàccee premier ministre ñu giif tuuti waaye boo amul premier ministre amoo vice président yaay génn di tontu rek te kilifa du tontu boo génnee tontu ñu sàllawlu la xas la ŋàññ la saagal kilifa kenn du ko sàllawlu kilifa kenn du ko xas kon jëlal kenn nga teg sa wet kooku di la tontal kooku di la demal kooku di la waxal boo gisee loo xamul boo wàccee kooku population daal di nokki tuuti lii moo taxoon grec yi ak latin yi ñu def li ñu tuddee jeux olympiques bu ñu diggee seen doomi réew ay dig
am luñ ci def am lu ñu deful réew bëgg a yëngu ñu andi leen benn sport tebal leen benn coupe ñuy fo tuuti balaa seen xel di ñëw fekk ñu giifaat waaye réew amul premier ministre amul vice président ëllëg lu yëngu yaa gën di tontu ñuy tontante yow dafay métti bu doon sama sagolo loolu du am te démissionné du yomb Juan Carlos bañ ko sonne la démissionné na bàyyee ko doomam mooy Felipe buuri Qatar di Hamad bun Khalifa Al Thani bañ ko sonne la démissionné daal di ko bàyyee doomam Cheikh Tamim waaye ñii nu ñuy mën a démissionné mënuñoo démissionné parce que nguur gi dañ ko def muy li moom maa koy mocc rek keneen dootu ko mocc ah Amérique amul ministre premier ministre mais am na vice président ah boo demee ci kii kii Farafina toxo di Obama John Biden moom la àndaloon moo doon vice président John Biden wala du John Biden bokkut ak John Kerry moo yoroon affaires étrangères John Biden boo gisee loo xamul nga wàccee sa vice président ñu giif tuuti wala nga wàccee sa premier ministre andi beneen ñu giif tuuti waaye ngay buur di bumi dafay diis bu fekkee mën nañu seetaat seen bopp seet loo xam ne population bu ñu bëggee màmm luy taxawal seen màmm def ko moo gën fiit na kenn xamul fan lay yem nañu yéwénoo yàlla leen tànn jiital leen nangul nañu ko waaye nañu seet li ñu àttan ñu def ko bu ñu diggaate lu ñu mënul bu leen kenn laaj tamit loo xam ne xam nga ne lii mënuñu bu leen kenn laaj lu ñu dul mun kon coono lay andi ñoom tam bu ñu diggee lu ñu dul mun coono lay andi dégg nañu kàddu bi te maa ngi ñaan du Afrique yëpp laay ñaan mooy chef d'état yi fi nekkoon te ba ñuy dem sondaluñ seen réew nañ leen defal benn mbootaay ñuy xalaatal Afrique bu ñu gisee lu baaxul ñu wax waxuma ñuy coup d'état de déedéet lu mel ni Mali Alpha Omar Konaré ñaari maanaam jeex na soppiwul constitution dafa bàyyi Union africaine jël ko président bu Tunisie bi Marzouki bañ ko gagné dafa bàyyi Obasanjo bu Nigéria dafa bàyyi sonalul kenn Thomas Boni Yayi bu Bénin dafa bàyyi sonalul kenn élection yi ñëwoon na fi def na ñaari mandat changéwul constitution dafa bàyyi Ellen Johnson bu Libéria mandaam jeex na dafa bàyyi footballkat bi ñëw nu mu tudd yaa ko wax de ah ah waaw lu mel ni kii lu mel ni Abdou Diouf góor la dañ ko gagné rek dañ ko gagné mu woo Ablaye Wade ne ko maa ngi lay félicité gagné nga sonnalu kenn ñu jël ko mu dem UNESCO def fa ñaari mandat mi ngi ni noppal kilifa yooyu am nañu Afrique defuñu coup d'état taaluñu réew saagawuñu xastewuñu jeexal nañu dem toog yore seen kurus na di jaamu yàlla sonnaluñ kenn Alpha Omar Konaré bu Mali Marzouki bu Tunisie Ellen Johnson bu Libéria Abdou Diouf bu Sénégal Boni Yayi bu Bénin ak kan bëriwul ndax ñu bëri dañuy mel ni weñ bu gis soow rek pël yi dañoo ne bu weñ yu dijji bu ñëwee ci këll soow deene àddina daal jiwuta rabbita yoo wel tan mu tëb daanu ci biir àddina daal gudd gàtt na neexee mu tëb ci biir di naan soow bu demee ba biiram fees mu bugg a naaw fekk laa fi taq ne day de ñii foog nga fëgg seen loxo rek sinon du ñu bàyyi fu ñu jëm nguur kenn mënu ko jeexal kon kilifa yooyu laay ñaan Afrique nañu dajale kilifa yi defal leen association defal leen kees def ci dara weer bu nekk ñu dem daje ji benn réew Sénégal ñu ngi coow de ñu ñëw daal di wax ak ñi fi nekk Mali nangam xew na fa de gisoo man musuma nangu Paris Alger Dakar musuma ko nangu ba ma nekk ci réew yi bu ma bëggee jël wax ñu ne ko yaa ngi waxaat de mais Paris Alger Dakar li ñuy daw bul ko wax de dafay andi koom-koom ma ne li muy yàq ëllëg moo gën a métti li muy andi seen oto yi dafa am localisateur seen avion yi jaar suñu kaw suuf si hélicoptère yi oto yi dañuy xam suuf si lan moo ci nekk fu jamaa nekk xam nañ ko fu pétrole nekk xam nañ ko fu uranium nekk xam nañ Mali lañ doon jaar andi nañ ko problème Mali ngi reyante rek est-ce que du ñu ngi koy gas di ko yóbbu yenn yi doowul kañaan jëm ci sa population déedéet mais dafa am danger yoo xam ne seetaankat bi li muy gis bu ko mbër bi doon gis kenn du ko daaneel nañu dimbale yàlla mooy dimbale suñu bopp
in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Dégg nañ kàddu gi maa ngi leen di ñaan bu ngeen demee ngeen jottali kàddu yi bu leen yëngal dara bu dul jàmm na ngeen bëggante kenn ku ne fa nga jël wird nekkal foofu sama nekk sa xarit bu kenn bàyyi sa sëriñ ne damay dagg sama wird jébbalu ci ca moom déedéet diina bi yëpp benn la tariqa yëpp benn la yëpp ci yàlla la jëm yëpp ci Seydina Muhammad la jëm teel sa sëriñ nga ne ma nekk sa xarit rek boo déggoon ñu may ŋàññi junni yoon sa yoon man maay kan Abdoulaye ke sa yoon bu ñu ŋàññee neel waaw bu ñu xasee neel waaw man du ma déranger ci dara xam naa fi ma jëm xam naa lu ma jógloo ñii nekk ci biir jàkka ji ëllëg ñii ñëpp bu seen dënn feesee kenn dootul ŋàññi kenn dootul saaga man accepté naa ko lu ñu ma teg ngir diine islam nangu naa ko ren ba ma waxee ci Saint-Valentin dañ maa xas dañ maa ŋàññ waaye man dama cee kontaan comme maa ngi bëgg a sooy ummatu Muhammad te ki may ŋàññ nee na jullit la man dama ci sant yàlla bu yowmal qiyaamate ma tudd sama bàmmeel yonent bi joxoñ ma ne yaa doon artu sama njaboot jaajëf lii doy na ma allahu akbar la ilaha illallah. Bonjour, chers frères et sœurs. Bienvenue sur ma chaîne YouTube sur la dimension islamique spirituelle. Là nous explorons les merveilles de la foi et apprenons comment enrichir nos vies grâce aux enseignements du prophète et aux écritures profondes du Coran. Mes chers frères et sœurs, aujourd'hui, dans cette vidéo nous allons aborder les secrets d'Allahu Akbar, comprendre les secrets d'Allahu Akbar et les appliquer dans nos vies. Ces enseignements sacrés sont importants car ces sources sacrées nous fournissent des lignes directrices claires et précieuses pour parvenir à des moyens de subsistance prospères qui vont bien au-delà de la simple satisfaction des besoins matériels. Faites-nous confiance et explorez ce sujet avec humilité et honnêteté en ajoutant ces mots, le prophète Mahomet que la bénédiction et la paix soient sur lui, et les versets du Saint-Coran, en utilisant un langage compréhensible par tous le prophète Mahomet gloire et pureté soient sur lui. Le prophète Mohammed paix et salut sur lui nous a dit qu'après chaque prière il faut faire Allahu Akbar 33 fois Dieu est grand, Alhamdulillah 33 fois louange à Allah étage 33 fois Subhanallah gloire et pureté à Allah. Il nous a enseigné que nous devons chanter Allahu Akbar. Ces paroles expriment notre gratitude envers Allah et renforcent notre relation avec lui. Avant de commencer à appliquer les secrets d'Allah Akbar, il est important de comprendre que toute solution aux problèmes provient d'Allah. Dieu a la clé de tous nos problèmes, par conséquent, nous devons utiliser ce secret dans nos vies pour faire confiance à Allah et reconnaître sa suprématie comme le seul qui peut résoudre nos problèmes. Nous rencontrons la première règle. Profitez en secret d'Allahu Akbar. Il est recommandé de ne pas se précipiter lors de la prononciation. Le prophète Muhammad, paix et bénédiction sur lui, nous a donné un exemple de belle expression et de dévotion sincère dans la récitation des versets du Coran. En plus de maximiser les bienfaits des mystères d'Allahu Akbar, mettez-les bien en mots afin qu'ils soient clairement audibles aux oreilles d'Allah Tout-Puissant. Il est important de maintenir une concentration maximale lors de chaque récitation en se concentrant entièrement sur Allah et sur lui. Puissance infinie. Nous pouvons nous connecter spirituellement sur la base de ces enseignements et attirer sa miséricorde dans nos vies. Voici comment pratiquer les secrets d'Allahu Akbar après chaque prière. Après la prière du matin, vous pouvez réciter Allahu Akbar 1000 fois tout en exprimant vos souhaits après avoir récité la prière de l'après-midi Astaghfirullah 2000 fois. Cette cérémonie est un acte de demande de pardon à Allah. Cela montre que nous sommes conscients de nos erreurs passées et de notre désir sincère de nous approcher de lui et d'obtenir son pardon après la prière du soir. Une nouvelle opportunité se présente pour réciter Allahu Akbar 1000 fois. Cette salutation à Allah souligne notre gratitude envers Allah et notre acceptation du pouvoir qu'il a dans nos vies. Enfin, après les prières nocturnes, vous pouvez également réciter Allahu Akbar une dernière fois 2000 fois. La dernière prière du jour nous permet de compléter nos activités quotidiennes en rendant grâce à Allah et en renforçant notre relation avec lui. Il est recommandé de poursuivre ce rituel pendant 7 jours consécutifs. Merci de respecter les conditions ci-dessus. Après chaque chant, n'oubliez pas d'exprimer vos souhaits du fond du cœur. Demandez à Allah, votre plus grand guide, de résoudre vos problèmes et de répondre à vos besoins. Montrez votre confiance dans la générosité de Dieu et dans sa puissance infinie pour changer votre situation.
Le secret d'Allahu Akbar est une clé puissante pour une nourriture abondante et son application nous permet de faire confiance à Allah et à Dieu dans chaque prière. Soumettez humblement nos besoins à la volonté de Dieu en respectant les enseignements du prophète Mahomet, que la paix et la bénédiction soient sur lui, et en pratiquant les paroles et les versets du Coran, nous suivons les conseils de Dieu. Vous acquérez une compréhension plus profonde. La puissance d'Allah et sa grâce infinie, chers frères et sœurs, en appliquant les secrets d'Allahu Akbar dans chaque prière, nous avons la possibilité de demander à Allah de résoudre nos problèmes et de nous fournir une nourriture abondante. Elle peut être obtenue. Parole du prophète Muhammad, la paix et les bénédictions soient sur lui alors que nous continuons à renforcer notre foi et à maintenir une relation étroite avec Allah. Que Allah vous accorde la prospérité éternelle et vous comble de ses bénédictions. Amen. N'oubliez pas de vous abonner, de cliquer sur la cloche de notification, d'aimer et de partager.